ginnaaw beneen diir yàgg nag beneen xare jolli na xare bu tàng xare bu sori ca Tabuk jokkoo nañ suñu correspondant bi nekk foofu ñu ko al oustaz Ousmane Demba oustaz Ousmane Demba dalilul xutaba wal fusaha médaille bii la ko waa Liwaa Sam sa takkal ñu ne moom mooy guide di guider di wane di tegtal ñi nga xam ne ñooy xutbakat yu fasaha yi ana beneen xare bu jolli contre ba waa Xaybar jokkoo nañoo ak suñu correspondant bi nekk foofu ñu koy wax Seexu Tijaani Soofi Musdajari moom mooy uswatu zahidin xoolal médaille bi ñu ko takkal nee nañ ñi dëddu ci àdduna ñi dund ci àdduna te bañ koo dund mooy seen royukaay xare baa ngi noonu ca Xaybar mboolem xare yi nag yi nga xam ne yonent bi alayhi salaam di nabi di yonent yërmande xuus na ko na leen wóor ni ndégal la bu bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala de jamono bi nga xamee ni noonu yàlla yi di noonu Seydina Muhammad firi nañ kóllëre biñ pacte bi ñu fasante woon ñu fexe ko lan ku rey borom bi wax ak jullit yi a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim nee na yéen ñi gëm yàlla fàttaliku leen xéewalu yàlla bi ma leen defal keroog ba ay gaay yittewoo talal seeni loxo jëm ci yéen faagaagal leen yàlla fekk seeni loxo ba tax faagaagaluñu leen kon da ngeen ragal yàlla te ngeen wàkkalu ci moom borom bi waxaat ni ki yées si ñuy dox ci kaw suuf si mooy ñuy weddi yàlla am na ci ñoo xam dañu mës a gëm ci kéefër la ñuy dee ñoom ñi nga xam ne boo fasanteeg ñoom kóllëre dañuy firi kóllëre ga toujours ñoom ragaluñu yàlla foo leen jekkoo ci xare bi rek da nga leen dàq waaw reyal ñu bari ci ñoom ndax ñu daw tasaaroo gaaw saa boo ragalee nag ci ay nit ñi nga fasantel kóllëre ñu war la jëlal kóllëre nga sànni ko fee ngeen bokk ci yem nee na bu mu jortu ma ko ñoom ñi weddi yàlla ne dañu maa rëcc de walaay rëccu ñu yéen jullit nag na ngeen leen préparer lépp lu ngeen man ci kattan ay moyen ngeen wut ay naar góor yu suur ak bépp moyenu xeexukaay ngeen tiital ci noonu yàlla yi ñuy seeni noon am na ñeneen noonu islam yoo xam ne xamagu leen yàlla xam na leen danañu ñëw ca kanam lépp lu ngeen financé nag ci yoonu yàlla danañu leen ko fay ba mat sëkk kenn du leen tooñ borom bi tabaraka wa taala nee na ñoom buñ firee kóllëre ginnaaw buñ ko fasantee ñu jëm diine yàq deru diine na ngeen xeex ak kilifa yéefar yooyu parce que ñoom amuñu kóllëre bu ko defee ñu bàyyi loolu ñuy def borom loolu leen tere xeex ak ñoom gaa yoo xam ne ñoo fecc ci seen kóllëre ñu yittewoo génn yonent bi alayhi salaam ñoo leen ko njëkkee da ngeen leen a ragal yàlla moo gën a yàlla ngeen ragal bu ngeen fekkee gëm ngeen yàlla xeex leen ak ñoom yàlla dana leen mbugal ci seen loxo yéen toroxal leen dimbale leen ci seen kaw ngeen gañe leen mu saafara seen naqar ñi la naqar woon yëpp
bu ko defee mer mi nekkoon seen xol daal di jeex bu ko defee yàlla jégal ku ko ne ko xarañ xeex leen ak ñoom duñ gëmuñ ñi nga xam ne gëmuñ yàlla gëmuñ alaaxira jéemuñoo araamal li yàlla araamal ba pare bëgguñoo dugg ci diine dëgg bii di diine islam ci gaa yi nga xam ne joxoon naa leen ay téere gaa yi weddi yàlla ñi ngi finance seen alal de pour ñu baare yoonu yàlla bu ci kenn jaar waa d'accord danañ ko financé mais day mujj nekk naqar ci seen kaw ba pare ñu gañe leen ba pare du ci yem bu ñu dee yàlla dugal leen safara yàlla wax loolu te yàlla wax dëgg la allahu akbar am na ay tegtal yu wóor yu ñëw yoo xam ne mën nañ ci sukkandiku ñu wax ne waa Xaybar ak ñi leen doon jàppale yàlla sànni na tiitaange ci seen xol yi ñu génn daw jóge ci seen dëkkuwaay yi daw nañ dem nañ allahu akbar daw nañ borom bi waxoon na ko ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sabbah lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi borom bi nee na li nekk ci asamaan ak suuf ñu ngi sabbal yàlla mooy ki xarañ mooy ki nga xam ne moo génn yéefar yi ci seen kër yi ci ahlu kitaab yooyu jële leen ci seen kër yi première pang rung leen ñu génn yoo xam ne yéen jortu wu leen woon mukk ñun ñoom danañu mës a génn pour ñoom ñu jortu ni seen tata yooyu ñu beleen moo leen di aar ci kattanu yàlla ci doole yàlla ci pexam yàlla déedéet yàlla dikke leen ci côté boo xam ne jortuñ ko woon yàlla sànni tiitaa ngi seen xol yi xoola ñu ngi rappal seen kër yi ci seeni loxoy bopp ak ci loxoy jullit yi lii di jar naa waaru yéen borom xel yi waaru leen nee na bu borom bi dogaloon bu fekkoon dogalu loon ci ñoom ñu gàdday dem dana leen mbugal fii ci àdduna mbugal mu metti ba pare am na mbugal mu leen di xaar yowmal xeem a tànk tuubuñ li ko waral mooy képp ku wuteeg yàlla wuteeg yonent bi alayhi salaam ku wuteeg yàlla wuteeg yonent bi yàlla ku tar mbugal la léegi nag seen tool yooyu lépp lu ngeen ci dagg ci ay tàndarma wala ngeen bàyyi ko mu taxaw ca cosaan ba lépp ci ndégalu yàlla la dara dinañ ci fekk amu leen ci benn bàkkaar pour yàlla toroxal kàccoor yi lépp loo xam ne encore yonent bi alayhi salaam jëlee na ko foofa te jot leen ci xeex moo xam ay naaru jot leen xeex ci ay naaru góor wala ay gëléem te ngeen gañe ko bu mu leen jaaxal yàlla ci boppam mooy indi ndimbalam mooy xiirtal yonentam bi ci ñi ko neex ñu gañe leen sans xeex sax am léegi nag ñoom daw nañ ñi nga fexe mucc ci xeex bu metti bii dafa mel ni ñoom dañoo xamoon bu yàggoon ne suuf sii di suufu Madina yonent mujj jamono bis bu gàdde yi jóge dëkku cosaanam fii lay ñëw loolu moo tax ñu daal di fii ñëw daal di ko njëkkalante tabax ci ay dëkkuwaay tabax ci ay tata ñu jorte ko muy seenub dëkk ba seenub dëkk léegi ba yonent bi alayhi salaam boroom dëkk bi mu ñibbisee ci dëkkam mu soppi turam Yasrib la woon mu tudd ko Madinatul Munawwara ñoom nag dañoo bëggoon ci loolu ñu doon def ñu bëgg lay ëllëg ne ñoo ko dundal ñoo fi bay ñoo fi jëmbat ay garab pour yaakaar ni yàlla dina yónni yónnante mujj jamono ci ñoom ba ko yàlla yónnee ci ñeneen ñu daal di koy weddi daal di koy bañ ñu daal di koy jàppee seen noon ñu nëbb mbooleem melokaan wi nga xam ne xamoon nañ ko ci moom comme ni ñu xamee seeni doom noonu lañ ko xamee woon doyloo yemuñ ci loolu de ba pare ñu fecc kóllëre gi fasante woon ak ñoom yemuñ ci de ba pare fexe koo rey léegi nag tàbbal nañ seen bopp ci mball moo xam ni génn ci du yomb xanaa ñu daw bàyyi lépp lu ñu amoon dem allahu akbar noonu lay demee sax képp ku noonu Seydina Muhammad payam mooy alku ak texeedi ak safara du leneen